koy fetal ak i nak yu nu yafal bëgg a jël bakkanam te taxul fit wa dem taxuloon koo wedam ci di way yoon nenam dëgëral pas-pasam dafa kàbbar ci ndox bato nasaraan sa bëx ñu ni tey day ma bëx bile bis mooy bisam lambaraan ak gabon ñoom tukki bee tax ñu ñoŋ ba mu delsee la tong ñane woon ci wetam Madu Bamba di jóg la taxaw waay jóg la taxaw Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam li mu wayoon nenam gisaguñ cim kemam te ëdël dootu am ku ko dab ci waxam ku ko booleek mbërëm bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam du ka toogoon këram ku ko diingat torox fii ku fi lal der ci ndox bu ca tabbee surux ñu dëjël ko dëjëm ba fi diiney wañax dëkke bëx bëx di bax ñafi woon gumba tëx ku ne dàkkub ruqam ba mu neexee ñu ñëw bëgg koo féete kaw ku ne naa maa fi raw di fa gaatub dënnam mani noppee fi war ndax la da mbër wax ca Ndar mbind maa ngee du far ku fa dem teg bëtam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam fu fi lëg macce tol fii coya def ab dogal fu fi jullit di tal julli war koo gërëm mani 18 safar moom mi ñu teggil na xar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm mani 18 safar moom mi ñu teggil na xar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm mani 18 safar jóg la taxaw waay jóg la taxaw Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam li mu wayoon nenam gisaguñ cim kemam te ëdël dootu am ku ko dab ci waxam ku ko booleek mbërëm bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam du ka toogoon këram ku ko diingat torox fii ku fi lal der ci ndox bu ca tabbee surux ñu dëjël ko dëjëm ba fi diiney wañax dëkke bëx bëx di bax ñafi woon gumba tëx ku ne dàkkub ruqam ba mu neexee ñu ñëw bëgg koo féete kaw ku ne naa maa fi raw di fa gaatub dënnam mani noppee fi war ndax la da mbër wax ca Ndar mbind maa ngee du far ku fa dem teg bëtam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam fu fi lëg macce tol fii coya def ab dogal fu fi jullit di tal julli war koo gërëm mani 18 safar moom mi ñu teggil na xar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm mani 18 safar moom mi ñu teggil na xar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm mani 18 safar moom mi ñu teggil na xar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm barke borom Touba. di sant sunu yaakaar yi tey ëllëg Cheikhuna Ahmadul Khadim soxna moom mi wax naa démb ne
lu mu def ci màggal gi yéem na ko lu mu ci def rek yéem na ko at mu ne la yéem na ko nu ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu suñu borom yàggal ko fi te may ko wér di ko ñaan njabootu Serigne Touba gépp lii nag man bettu ma ndax xolam bu rëy wallaahi na xasim su mënoon a miraas def ko ci màggal gi dina ko ci def ndax bisu bii Serigne Touba rek moo ko am xam nga particularité cant gi mooy ko xam ni li ñu xamoon traditionnellement mooy ko am mbégte wala dara di ko feete mais ku jëm ci ay nattu ànd ak koo xam ni ku mu mës a yóbbu mosoo ñëw tubaab bi mosul yóbbu kenn mu ñëw Serigne Touba waxu leen fu ngeen ma jëmee lan laa leen def kañ laay tàggoog yéen dafa ànd ak ñoom ci ngor wax ni képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la nag ma jàppale ma sant le ma sunu borom donc Serigne Touba benn yoon la ma sax au secours mooy au secours kaay leen sant le ma yàlla loolu kenn mësu ko gis c'est un tournant décisif dans l'histoire du mouridisme jëmm ji nag li muy wane asaka yéene ma dafa ma wax Cheikh ma ne ko Mbàkke mu ne ma pàkk bii Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke moo ko jox sama baay soxna moom yi lu mu def ci bis yi asaka yéene ma daf ma ne alaaji Cheikh ma ne ko Mbàkke mu ne ma pàkk bi alaaji Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke moo ko jox sama baay alaaji Babacar Kébé fii laay santale Serigne Touba te benn bis dong laa am aw ma ceet aw ma ngénte aw ma xawaare aw ma soirée dansante benn bis laa am moom laay woote muy santale mu Serigne Touba ci bisam màggal gi kon nag képp ku fi ñëw defal nga ko lu mu gën a bëgg bis bi nag li ko ci gën a ñor soxna moom yi mooy bëggu ci folklore li mu ci bëgg mooy li ci Serigne Touba bëgg jàng alquranu karim li fi nekk ci ay daara di wàcc kaamil kenn xamul mu toll tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggal màggam gi ndax yàlla moo ko digle inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi tasliman tekkelan bernde la ko dalee ci ginaar ba ci gileem dafa ma Cheikh ma ne ko Mbàkke mu ne ma maa ngi sant bokk yi di sant taalibe yi ndax at mu ne lu baax la dañ may wax waaye bisu tey bi damaa bëgg lépp njagale ko Sëñ Touba man de laxasaayu naa takku ngir ànd ak bokki taalibe yi jël sama addiyee xeeb ko lool ànd ak ñoom sant le Sëriñ Touba yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm vous qui relayez cet événement importantissimo nous sommes dans l'enceinte de El Hadji Babacar Kébé c'est sa fille Sokhna Mouminatou Kébé pour ce jour de résurgence ce jour particulier dans le calendrier islamique la particularité de la célébration de cette journée que Cheikh Ahmadou Bamba c'est la seule fois dans sa vie qu'il a eu à faire recours aux gens pour se rejoindre à lui pour rendre grâce à son Seigneur. Donc la particularité de cet événement n'a pas laissé en rade la famille Alaaji Babacar, particulièrement Sokhna Momy Kébé, qui n'a ménagé aucun effort pour la réussite de cet événement. C'est l'unique événement, le seul et unique événement de Sokhna Momy Kébé, c'est le Grand Magal de Touba.